kii benn waay la woon bu baax lool bu dencoon soxna diiru at ak lu topp. benn bis soxna si jàmbat ko boppu metti waa ji jël ko yóbbu ko ci hôpital bi ko gën a jege. médecin bi xool ko ne ko il faut nga yóbbu ko ci hôpital ci mag yi ngir ñi mën kaa rajo ndax kii kat li ma njort ci moom faaw ñu rajo ko doog a xam lu ko dal. waa ji jël ambulance yóbbu ko ci hôpital yu mag yi. biñ ko yóbboo ci hôpital yu mag yi nag ba seet mu génn mu gis benn waaju toog wéer ci otoom. ñi gis waa ji mu jël benn morsa def ci salaat ak lingom di lekk. waa ji ñëw ci moom mu ne ko jaay ma nii lépp. waa ji ne ko ah man duma am wecc. waa ji ne ko kon demal ci biti bi la gën a jege mu wecc la. waa ji jël xaalis bi dem ci biti bi nga gën a jege mu daat koy wecci mu daal di ñëw. bi mu dikkee fekk waa ji dem wàccal ko fi marchandise am mu ne ah kii de dama bëggoon a sarax rek moo tax mu defee ko ci anam bu rafet bi. mu daal di kontaan lool di jooy yëkkati loxoom ñaani yàlla ne ko yow yàlla na nga aar waa jooju ak yi njabootam ci lépp lu koy naqari rek bu mu ko gis ci njabootam. ba mu ko ñaanalee bu noppi nag tombanteeg ñoom ña ngay dem kër ga waaye ñoom eggaguñ. soxna si nag di jooy. waa ji ne ko yow looy jooy mu ne ko man day dama yéem ci yow. soxna si ne ko ba ma la xamee ba tey de ci lu baax rek laa la xam ak di dimbali ñu ñàkk ñi rek ci laa la ma sa xam. waaye nag may fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu la yàlla joxee wërsëg na nga ci dimbali jullit ñi ak néew ju doole yi. te gis naa ne yow ci loolu nga nekk. daan na ko yonent bi waxaan ne feneen ne di gën ci jëf yi mooy fexe ba bégloo sa mbokkum jullit. ba ñu demee nag ba egg ca kër ga ndaw si daan ne ko man nag dama sant yàlla bu baax ndax gis naa ak tere ci man. am naa ci yaakaar bu baax ne bu résultat yi génnee dinaa am résultat bu mucc ayib ba xam ne dina baax lool. waa ji ne ko alhamdulillah man de doyloo naa ndogal suñu borom lu suñu borom dogal rek ma xam ne noonu la. waa ji dem di jëli résultat yi boo eggee docteur bi ne ko lii kat dama cee gis kéemtaan bu ma yéem. gis naa ne ndaw si dara jotu ko am na wér gu yaram. waa ji daal di sant yàlla bu baax a baax waaye nga gis ne kon ñaanu waa ji nangu na. kon nag mbokk yi nañuy farlu ci def lu baax, nañuy farlu ci sarxe, di farlu bu baax a baax ci génne suñu alal di jox way